te nag Senghor ñëw na fi nekk président di catholique musul yëngal loolu. ñaar ñi tegu ci moom di ay jullit musuñoo yëngal loolu. waaye fukki at ak benn yi ñu wees andi nañ fi waxu diine andi fi waxu waaso te ci Macky Sall la amee te dara nag warul ludul bëgg mooy ci nguur ci loo xam ne du yoon. ma ne nag loolu ku xamul diine mooy foog ni mun na xoolal li ne ci saal bi lépp a ngi fi. Sénégal yépp mi ngi fii ci biir salle bi ci façon gis-gis bu ne loolu mooy Sénégal te dara duñu ko yàqal. dafa am loo xam ne du sax jikko jullit te nii lañu yàgg naxee nag jullit ñi. bi fi Yonent bi alayhi salaam génnee lañu ndax jullit ñi ba créer fracture ñu ne ñii ñooy sunni ñii ñooy chia. ñu commencé nag di xeexoo seen biir ñuy dox ba ci biir ñu ne biir kenn ku nekk il faut mu am ay kuréel. loolu yépp ay yoon la pour jëm ci yàlla waaye fi mu bonee mooy noon bi day jaar ci gannaaw lii nga xam ne richesse la waroon doon ci ñun. richesse la waroon doon ci ñun ndax ni mu doonee ci xeet yi noonu la doonee ci diine gi ndax yàlla bu ko sooboon ñun ñépp dañuy bokk melo. bokk gis-gis bokk gëm-gëm. inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila limaza